alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki chrétien yi mbokki évangéline yi képp koo xamante ni yaa ngi bàyyeekoo ci sunu maam Adam ñu ngi lay nuyu te di la ziyaar di am mbégte ak cofeel ak xol bu sell lool jàkkaarloo waat ak ami internet yi ginnaaw bi nga xamante ni sunu borom dimbali nañu ci cas bi nga xamante ni mooy sëñ Fallou Kébé moom tamit mu am ay triplé wax dëgg yàlla ak soxnaam ñu césarienne ko wax dëgg yàlla ami internet yi ñi nga xamante ne ñooy topp Pape Niang social ci TikTok bi jàppale ko ba tey dundam soppeeku dërëm bi génnul gaal gi ba tey ñu ngi waat fii ci Tëngéej lu nga xamante ni moo dal soxna si nga xamante ni mooy soxna Fat ki ne Seck nekk soxna ci Serigne Fallou Kébé loolee kiif moo dal soxna Ngóone mii nga xamante ni moom lañ war a fekk ci biir néeg bi jamono ñu rek saay su nekk may wax naan ñi ko bëgg te amuñu ko bari na waaye ñi ko sunu borom di wërsëgale sax amaana sax duñu mënal seen bopp ba di mënal xale yi may ñaan yéen ñi nga xamante ni yéen a suivre woon vidéo boobu noonu partagé ko fépp ba mu yaatu ba tey dund Serigne Fallou Kébé soppeeku ñoo ngi leen di ñaan lillahi wa rasulihi lu metti woon ci kaw soxna soosu rek di ngeen gis tey fii tamit lu mel noonu wala lu ni gën a metti soxna si sunu boroom nattu na ko sunu boroom xéewalal na ko moom tamit mu jur ay triplé ñetti seex waaye ci ban anam la ko amee ndax moom dañu ko dafa jaar ci voie normale wala dañu ko césarienne bu ñu eggee ci biir dinañu gën a leer waaye nag soxna si nekk koo xamante ni wax dëgg yàlla li ko dal ku mu dal rek di nga xam ni metti na ndax dafa ñàkk li gën a fort ci doomu aadama muy waajuram bu jigéen ñu yaakaar ni fa lay yem waaye mu boole ci waajuram bu góor tey doomam yii lee muy seexam yii nga xamante ni ñoo gane jamono bu ëllëgee bu ñu màggee buñ ko laajee ana sunu maam ana moom lan la leen di tontu essayer de ne pas pleurer lay doon maa ngi sàkku ci yéen te jëm yàlla rek tax vidéo bi képp ku ci nar a tàbbal saw ñaq yàlla na nga doon nitu aljana ñëw leen ñu sauver xale yi man de bi ma fi duggee gisuma fi meew gisuma fi couche gisuma fi dara la daloon kële rek moo dal kii ci matelas allahu akbar nañu àgg ci biir déglu xale yi xool leen seen nekkin xool soxna si ak dundam ngir bonne volonté yi jàppale ko te yàlla rek a tax ñu àgg ci biir alhamdulillahi rabbil alamin ñu ngi dellu di santaat yàlla suñu borom li ma gën a yem rek mooy kaa bu ñu dem rek mu gën a metti ba nu jóge kaa bu ñu dem rek mu gën a metti kaa ba nu jóge wax dëgg yàlla dañuy ñaan yàlla suñu borom mu dëgëral ñu waaye xam naa ne vidéo bi sax du yàgg waaye ñoo ngi sàkku ci képp koo xamante ni rek mu ngi seetaan te yàlla rek tax mu dimbali soxna si te yàlla rek tax ndax li ko dal day metti na kenn ku nekk ci ñun mi ngi ndamoo am doom waaye am doom ba noppi daanaka mu jural la ay fitna mu mel ni bi ñu ko césarienne ak léegi fii rek lay tëdd ci wetu xale yi amul meew bu mu leen jox amul couche bu mu leen jox jóg sax da koy jafe moo tax day tëdd rek benn place lu muy def dëkkandoo yi ñëw ciy jàpp
te yàlla rek tax ñu daal di déglu soxna si te yàlla rek tax na ñëpp dëgër ngir ñu mën a taxawu soxna si na. maa ngi fi. noo tudd. Ngoné Thiam. Ngoné Thiam kañ nga am doom. samedi bi passé. waaw. tey sa doom ji lan lay jooy. daa bëgg nàmp. ndax am nga meew. déedéet. bëgg nañoo xam ndax yow bi ngay am doom dafa jaar voie normale wala dañ la césarienne. dañ ma césarienne. ndax mën nga ñoo nettali bis boobu nan la demee woon ak métti yi tartar yi fan la tolloon. bis boobu de wax dëgg metti woon na trop waaw metti woon na moom samedi boobu moom wax dëgg metti woon na trop dëgg yàlla. lan la def en tant que doom ngay am doom sa ñaari waajur yi nga xamante ni ñoo la meññ kenn ci ñoom fekkewu ko lan la def en tant que yaay tey nga gis sa njaboot gi bu ñu màggee war laa laaj seen maam ana su boobaa lan ngay dund. xanaa mu tiis ma lool nag. la ilaha illallah la ilaha illallah ci yàlla suñu borom moo yéeme ñu ngi sàkku ci bonne volonté yi ñu ngi sàkku ci defkatu lu baax yi ñu ngi sàkku ci jaamukatu yàlla yi néeg bi ñu fi nekk ñëpp a ngi jooy yaay ndax mën nañoo xam lan ngay jooy. yaay booy ndax mën nañoo xam lan ngay. alhamdulilah sa xel ci lu mu dem ba ngay tur. xale yi bàyyi wuñ ma benn yoon ma nekk ak ñoom doom ji judd tey jii yàlla xam na ne ni seen palaasu yaay lañ ma jël teg ma fa ndax dañ ma ne yaay awa ma ñu ne ma fi sama yaay nekkoon te daan yore te mënoon a yor xale yi rek ñëwal nga di yore xale yi noonu nga ñëw nekk ak ñoom ndax dëgg yàlla. tey moom mi nga xamante ni moo tëdd di wax bay tuur ay xéwal ba mu yóbbu la ci ngay tuur ay ronkoñ lan moo ko waral. métti lool wax dëgg yàlla am ñu toll ni te amoo dara loo leen jox seen yaay tamit wax dëgg yàlla ruy rek lay lekk te wax dëgg yàlla boo ëmbee ba wasin surtout wasin gu toll nii ñu césarienne la amuloo loo lekk amoo loo fajoo day métti lool. ñuy ñaan ci tamit yàlla suñu borom ak nit ñu baax ñi gor yu baax yi ñuy dékk suñu loxo yàlla di leen dékk suñuy loxo yi tamit ñu dimbali ñu te yàlla rekk tax ndax ku amul loo lekk doo am loo nàmpalee sa doom. tey lan nga jàpp ni tey bu ko jaami yàlla yi doon dimbali lan ak lan la mooy li mu manqué ngir ñu mën ko cee dimbali te yàlla rek tax avant sax moom wax dëgg yàlla war nañ ko jàppale ci meew ak couche. mais moom ci boppam ci wàllu wér-gu-yaramam nga yaakaar ne état de santé am fan la war a toll jamono bi. kay ndax gis ngeen ko fii mu tëdd nii tey ordonnance am daf ñuy ndax wax dëgg yàlla ndax waroon naa faju ji tax tey te war na yàlla faju jiwul moo tax góom baa ngi métti nii fi mu ne nii gis ngeen ko ni mu sinker ñu ko ak ni muy kii xam nga métti na ma ngi noonu ñuy ñaan dimbali tamit lu ñu maye tamit ñu fajoo da ciy baax tamit. da ciy baax Baye Ibrahima ñoom lu metti yàgg na ci àdduna sunu yaay Massa am naa njort bu rafet ci bonne volonté yi dinañ leen jàppale te yàlla tax soxna si ba léegi dañuy dellusiwaat tey nan nga dundee góom bi bàyyil jooy noppil rek xam nga mënoo boole métit boole opération góom bi nekk fi demoo hôpital fajuwoo amoo couche amoo meew ba noppi bëgg di nàmpal xale yi benn par benn mën na la jural ay coono yoo xamante ni nii wala yaasu billah yàlla boo àgg ci loolu cey bonne volonté yi cey defkatu lu baax yi cey jaamukatu yàlla yi xool leen ci yàlla xool leen ci yàlla xool leen ci njureel ngeen jàppale soxna si te yàlla tax fii mu tëdd sax mënu fee jóg ngir métit boo xamante ni ba noppi boole kook tëdd ci suuf tëraayu suuf xam naa ni
metti na ba ci kanamu yàlla metti na ba ci kanamu yàlla man li ma gën a yéem rek saay su nekk li ma gën a yéem mooy kaa bu ma dem rek mu gën a metti ba ma jóge waaye maa ngi ñaan yàlla ni sunu borom di dalalee sunu xel ba kaa bu nu jóge rek dundam soppeeku ñoo ngi ñaan yàlla suñ borom subhanahu wa taala yàlla na soppi dund soxna si ak njabootam gi wax dëgg yàlla xam ngeen ni lii metti na lool xale yaa ngi jooyoo fu ne xale yi amuñu sànke tey lan mooy li nga xamante ni moom nga bëgg tey ñu defal la ko te yàlla tax. xanaa ngeen dimbale ma rek te yàlla tax ngeen dimbalee samay morom ngeen dimbalee ma noonu. allahu akbar ndeysaan nee na nañ ko dimbali te yàlla tax ndax bu gisul tamit dégg na li nga xamante ni moom la ñuy defal ay moromam te loolu jógewul ci ñun waaye mu ngi jóge ci bonne volonté yi mi ngi jóge ci defkatu lu baax yi waaye mi ngi jóge ci jaamukatu yàlla yi Sëriñ Fallou Kebe ngi mi nga xamante ni ca moom laa jóge ba ma fay jóge di ñëw teg na ci sama loxo 20 junni ni ma sëñ Pape ma ne ko waaw. lii 100 000 francs la. man maa ko jël teg si ñi nga xam ne meloon nañ kon man. ma dugal si sama participation. waaw jox ko ci maanaam ñan nga ko jox. maanaam maa ngi koy jox ñi nga xam ne meloon nañ ni man. soxla nañ ku leen dimbali te gisuñu ko. kaa yu mel nii bu amatee dugal naa si lii ma barkeelu si lii waaw. jox ko Pape Niang moom mooy bàyyi Triplé yi. sëñ Fallou def na geste bu noble parce que xam na ni dañ koo jàppale te biñ koy jàppale am na ñeneen ñu waroon a jàppale moom yëkkati na 100 000 francs joxaat ko ñi nga xam ñooy Pape Niang pour mu jox ko ki xam ne képp lii dal na sa kaw te xam ne xaar leen ñu ngi ñëw. mu ne ma dama bëgg nga jàppalee ko ñu mel ni man ma fas yéene yëkkati 20 junni yooyele teg ko ci loxo soxna Sile ni ko lu mu gën a gaaw lu mu gën a gaaw demal hôpital ngir saytu sa wér gu yaram mu dëkk ak ay dëkkandoo yu baax ay dëkkandoo yu rafet xol ay dëkkandoo yoo xamante ni ñoo koy jàppale léeg-léeg sax ci xale yi bu kii jooyee kii jooy yor mettit rek dafa metti tëraayu suuf dafa metti ba noppi yor góom boo xamante ni nii ba tey bañ ko defee ba léegi demul benn yoon hôpital ay waay jaamikatu yàlla yi maa ngi sàkku ci képp koo xamante ni amul lum ci def maa ngi sàkku ci yow nga partager vidéo bi te yàlla tax moo xam si TikTok bi la moo xam fu mu mënti doon ñu jël lépp nag teg ko ci loxo Baye Sawru ngir taxawaayam ci jaami yàlla yi taxawaayam ci Triplé yi fan yii rek la jóge Bambey ci ñi nga xamante ne ñoo fa am ku nekk ñaari seex mu taxawu leen taxawaay bu rafet ñu jël liggéey bile teg ko ci loxo Baye Sawru te yàlla rek tax képp ku am lu muy yónnee numéro baa ngi noonu ci bande écran bi bu leen xeeb seen dërëm bu leen yem seen dara. 10 milliards nit dina ñëw taxaw jënd ko kon nag yàlla moo xam li gën ci jaam mu di ko defal waaye ndogal bi nga xamante ni wàcc na fii dañuy waxati ne yéen bonne volonté yi yéen la yàlla sunu borom nam ma liggéey looti loolu moo tax mu wàcceeti ci famille bu mel nii njaboot gu toll nii li ma gën a touché dëgg-dëgg mooy néeg bi ma fi duggee ba tey am na ci tout tànk boo xam ne ba léegi noppiwul man mii di mag rek toog damaa tàng jër kon amaana mën naa am ni xiif la yëg rawatina bi ñu laajee yaayam ndax am nga soow boo leen jox ci seen wen mu ni déedéet bi ma duggee ci néeg bi toog fi ba léegi fu ne dawal naa fa sama bët gisuma fi potu meew gisuma fi benn paquetu couche laa fi gis boo xam ne amaana sax li ci des bareetul tey moom mii rek dégg naa mu ne ay ordonnance am mi ngi ci moom demagul hôpital sànq toog bi jafe woon na lool jug bi jafe woon na lool wax dëgg yàlla moo tax mu mujjee rek tëdd kon moom tey mooy way juru tout tànk yi su fekkente ni moom amul wér amul kàttan dëgërul naka lay mën a toogee moom di jox ay doomam ñuy nàmp rawatina ñetti tànk moo tax tey dañoo bëgg xale yi ku nekk am sa biberon ku nekk am sa sànke ku nekk am ñu ba pare néeg bi nañ leen defal niñ defal ñëpp te jëm yàlla rek tax liñ ciy tag rek mooy Baye Pape wax na ni jox nañ ko 20 junni ngir mu teg ko ci loxoy soxna si waaye man Sawru damay tàmbali jaamu yàlla ci liggéey bii mooy meew mi xale yi di njëkk a naan danaa yëkkati 10 junni te jëm yàlla rek tax jox ko Baye Pape mu teg ko ci 20 junni muy 1 junni ñu tàmbalee ko liggéey bi yàlla bi ci xale yi xaar lañ yéen bonne volonté yi ngeen ñëw jàpp ci te jëm yàlla rek tax. yëkkati xéewal gi jébbal ko te yàlla tax
bismillah soxna si ñaari junni ñeenti junni juróom benn junni juróom ñetti junni fukki junni fukki junneeg ñaar fukki junneeg ñeent fukki junneeg juróom benn fukki junneeg juróom ñett ñaar fukki junni ñaar fukki junneeg ñaar ñaar fukki junneeg ñeent ñaar fukki junneeg juróom benn ñaar fukki junneeg juróom ñett fanweeri junni. lan mooy li ngay wax ñi nga xamante ni ñoo la ko defal te yàlla rekk tax. xanaa ma di leen sant di leen gërëm na di ñaan yàlla yow mi nga xamante ni yàlla mayagul a mbett yal na la yàlla may mbett mu mel ni mu ma may bettee ci bàkki sëñ Fallou. ak saa yekkoon nekk lu am solo ndax ñun moom lii moo ñuy bégal dimbali suñ moroomu jaam te yàlla tax waaye li ci gën a yéeme mooy Triplé yéen jóge ñoom ñëpp ay jigéen lañ waaye Triplé yooyu seen yaay dañ koo césarienne waaye Triplé yii ñu ñëw tamit ñoom ñëpp ay jigéen lañ alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin li tax may sant yàlla mooy sunu borom moo ñu nama dimbali rek moo tax mu di ñu boole ñuy dund sunu dund di teg bët yu mel nii cey bu ñu yàlla dénkoon alal ju bari kon gëm naa ni wallahi lazi laa ilaha illallah kenn du tumuranke ci kaw suuf waaye nag sunu borom moo yor ay nattoom ak i dogalam xëj na ñun la bëgg a liggéeyloo xëj na ñun la nam ma fay ak yéen ñi nga xamante ni yéen a ciy def vidéo bi daal fii lañ koy yemale te yàlla rekk tax ñeenti jigéen a ngi nii tëdd te kenn ku ci nekk lan moo ko mën a yëkkati ñeenti jigéen a ngi tëdd yaay ak ñetti doomam ñëpp doon ay jigéen yéen bonne volonté yi yéen jaamukatu yàlla yi def leen ci te yàlla tax bu leen xeeb seen dërëm waaye bu leen yéem seen dara te yàlla rekk tax jërë ngeen jëf.